صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. wa rahmatullahi wa taala. Docteur Balla Mboup jëwriñu Xidma 28 ñu ngi lay delloo cant ak ngërëm di sant yàlla yi nag ndax jóg gi nga jóge Touba ngir taataan ci mag ñi xëy yéen doog ñun déqale ci dëkkub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi sa Cheikh Mamadou Mourtala nekkoon fi bàyyi fi jàmbaar sëñ Fallu Mbàkke doomam mu yor dëkk ba 1974 ak léegi nga xam lépp lu ko nar a def ba yàlla def it Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér yàlla def fa mu ñëw fa am fa yëg-yëg ci caari maamam ba wëlbatiku sàkku faa defar lu rëy loo xam ne koy liggéeyal xidma maamam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëñ Tuubaa ba tax it mu wàcce fa ndigal jox ko sëñ Moustapha Lakaram moom sëñ Abdoulaye Kam mu sëñ Afe moom Maam Mor Anta Sali sa sëñ soxna sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dëkkaale foofee ak soxna Anta Ndiaye Mbàkke sëñ Moustapha Lakam yi nekk fa di miire miir bi nga xam miir boobu Cheikh Abdoulaye ko miire woon ba noppi nag sa sëñ Moustapha Lakam xam nañ ñëpp xam nañ Cheikh Abdoulaye jàmbaaram la woon ci woon léppam la woon waajuram la woon léppam la woon kon sëñ Moustapha Lakam la mu fa tàmbali woon di ko def yàlla ba toll fee yàlla na ko yàlla gën nag yàlla baaxee nag sëñ Fallu Mbàkke Mourtala nag boole ma ak doomam sëñ Moustapha Mbàkke ak sëñ Abo doomam ñu nekk fi nag di wettali sëñ Moustapha Lakam ci liggéey bi tey jii nag nga xëya Touba démb nga woo ma wax ma ko ni ma day ñëwoon naa Thiès doon la Thiès ngir kóllëre gi ak li ñu bëgg war koo ànd ca Xidma 28 ji ngir ñu bokk ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi yàlla def it dem nga ba Thiès kóllëre ga doon motal waaye bi ma leen ne maa ngi déqale da nga ne ma boo xëyee daa ñëw ma jokkoo soog sëñ bi sëñ Fallu Mbàkke Mourtala wax ko mu ne ma bu ñëwee neen dem barab Maam Mor Anta Sali mu caare ko seet liggéey ba it ak lépp luñ ca mën a taataan ci mag ñi ci dëkk bi luy cosaan ni ñoo leeral ko ngir mën ko dugal ci Xidma 28 loole alhamdulilah rabbil alamin yendoo nga ak man ak sëriñ bi yendoog donga yi siyaare barab Maam Mor Anta Sali yàlla def it tawfeex it soxna Bali mu Cheikh Modou Mountakha fa la ñu fekk si liggéey bi doon siyaare si doon seet si wàllu sëñ Moustapha Lakram ci liggéey bi kon loolee de ak cant la ak ngërëm di ñaanal yàlla na Cheikh Modou Mountakha yàgg fi lool tànn ak wér ak njaboot sëñ Tuubaa gi daje fee ngërëmal sëñ Tuubaa nag moom sëñ Mountakha ak tawfeex ñu ànd ko moom di sant yi dañ sëñ Fallu Mbàkke Mourtala mi nga xam moo ñu ci boole ndax nit boo àndee moom juróom fukki at ak nangam yaakaar naa ne war ngaa mën a ànd ak moom ànd bu yaatu ndax maam yaa àndoon démb Seex Fall woon ak sëñ Matar Xërlaam ànd boobee rafetoon it soxna Mati Balla gi sama waajur gi ak soxna Maam Boussa Fall waajuram ak soxna Say Lam moom sëñ Mët Lam ak soxna Bintu mu Cheikh Modou Moustapha ñoo doon sàkkatal sëñ Modou Moustapha Fall mu jox sëñ Modou Moustapha Mbàkke kon te Tuubaa jëkk ja kon loolu ni ñu boole baaxi na waaye nag boole yëpp nag di dib sëriñ ma dib donga waaye nag ñoo ànd ngir yàlla ci pas-pas ak dëggu ak bëggante lu baax ak ànd si yàlla tax ndax booy ànd na nga ànd moom ngir yàlla jëmi sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ wóolu sëñ bi doyul ndax kenn rek moo fi sëriñ muy sëñ Tuubaa ñëpp ay donga lañu waaye da jëriñ jee fi ne ak si nan foo xam nag bu ñu fa agsee wax dañoo mën a sant yàlla ndax jàmbaar yi ji tëdd fi muy Lat Joor Jóob ñu ko wax Silmaxa Jóob jullit àqan la doom si jullit la juddu si jullit la màgg si jullit la faatu it nag ndax bañ na ko wàcc na alxuraan Longhor Mbay la jàngee ñëpp xam nañ ko waaye nag bañ ak bëgg lu baax ak bañ tubaab yi not ñu moo ko indi njàmbaaram ak résistance am kenn melu ni Lat Joor ndax boo xoolee taarixam fi mu jaar ak ni mu teele doone Damel di Kajoor ak teeñ di Bawal ci ab lël la ko doone ngir njàmbaar ngir bañ ko not dugg ci loolu wëlbati ko nag doon njàmbaar di xeex ak tubaab bi ñëw fi jàpp suñu maam def leen ay esclavage yóbbu ñu Amérique yóbbu ñu Guadeloupe li ñu anti lépp nga xam ne li yàlla bi ñu tubaab ci gën a bon ba tey colonisation boobu jeexul ci ñun Lat Joor nag dikk nag jël résistance boobu Lat Joor bu daanoo mbaa ñu ko ay bokk ma ko wax waaye kenn gënu ko jàmbaar jullit la mos a doon ñun nag mosu koo génn baatu ceddo gi mooy guerrier la da daan bañ sa booy bañ il faut nga am na résistance waaye day julli waxtu yu juróom di jàngal Alxuraan di jaamu yàlla waaye na bëggul koo not kooku Lat Joor ñëpp xam na ko ci moom ndax boo doonoon jullit du taxoo mukk ak Maba Jaxu ba nekk Maba Jaxu it am fu mu ko tegoon ndax Maba Jaxu du fatub yëfa
waaye Lat Joor julli la naa doon jàmbaar nag waaye ba mu nekkee sama bayit dégg nga la ko ma wax yow kat ni nga nekkee baax na waaye nag caddu gi laa bëgg mu deñ mun ko maa ngi julli waxtu juróom maa ngi jaamu yàlla waaye bëgguma ko ma not mu ànd ak moom ba ma wasaayee nag ci la wëlbati kon weññu ko waaye nag sama ba nag la gisee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xemmem ko ndax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali fekk leen ni la ko yóbbu Saalum lu ma ta bàyyi xel la Maba Jaxu da doon tafsir Maba defar état l'islam gis ne tubaab baa ngi rey sëriñ si ñëpp nag fu nekk ñoo ngi lay rey tubaab bi bëgg d'éliminer l'islam ci àdduna Maba di jàmbaar lool am xel am xalaat yu borom xam-xam mu woo sëriñ si nag pour xam-xam bëgg mu jeex daara yi bëgg ñu fay l'islam bëgg ñu fay mu woo sëriñ si nag ñu fekk ci ko ngir bëgg def état l'islam pour mën a jàmmaral tubaab bi ci la sëñ Maska demee sëñ Tabatuk Lorka sëñ Afe Madu Mata Ñang sëriñ bu soobee sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ñii ñëpp fekk si nañ Maba Saalum mu nekk ak ñoom nekk ga mu nekkoon ak ñoom rek ci diine la ak l'islam yor salaatul fatiha di ko wird ñoom tamit ñu doon ay borom alxuraan di borom xam-xam waaye nag gis nañ ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom ku ci mel ni mu amul ci maandu ci xam-xam ci sell ci ragal yàlla ci fecc dell ak yàlla bari xam-xam maandu lool sa du jaxasoo kenn Maba it bëgg sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali teel a xamante ko ñëw naa de waaye man nag du ma dëkk ak ci pays muy capital du ma dëkk it borom barke ndax damaa yor sama njaboot di leen jàngal di leen yar bëgg def ci ñoom jukko yoo xam du nekk ci kenn sa bu nekkee ci pays bi muy capital bi ci jukko yi day soppi ko soo mënee wutal bërëb bu dogu bu la sori ma mën naa daa ànd ak yow ci liggéey bi Maba daal di koy ànd ak ma ba Porokhane wàcce ko muy 7 kilomètres à Nioro sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dëkk fa ak njabootam bañ na ko fa la sëñ maam Cerno gane àdduna fa la maam Seex Anta gane àdduna fa la lu bari xewee waaw kon loolee nga xam ne kon njàmbaaru sëñ Mor Anta Sali ak xam-xam ba ak ragal yàlla ga ak yar bi mu yar njaboot gi ak grade bi nga xam moom la am ci yorom ndax maam Mor Anta Sali dama ne moom dog nga doy na ci képp ku mu jóg xutbu samaan nga sëñ Tuubaa nag ayati min ayati laya loolu mat na xam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali boo ko xool si njabootam gi di tàmbalee ci Mbàkke Anta jàpp ci maam Cerno jàpp sëñ maam Seex Anta jàpp sëñ Afe sëñ Seex Coro sëñ Balla Coro boo leen jàpp ba sëñ Masamba Anta Ceebo boo xoolee ñëpp sëñ Mbàkke Mor Anta Sali kum jur romb ko waliyu sëñ Tuubaa nag moom kiimaan suñu borom la kon nag loolee ngay jëkk laa di xool nag kon Lat Joor foofee la xamee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xemmem gi Maba xemewoon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali defoon ko mu doon sëriñu ñaan ak conseil am ak xalaatal ko ci l'islam loolee la Lat Joor xemmem sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax bi yàlla defee Maba daanu saay sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di si waat xaw Mbàkke Lat Joor ñëw Kër Madu Yàlla xool ni nag la daloon sëñ Maba mu ngi koy dal ñëw na bëgg naa doon demel di Kajoor bëgg a doon teeñ di Bawal kon war naa seet nag kan day seet ku war a àndal pour defar l'islam moom tam mën a jàmmaarloo gi mën a seet nag la ko sëriñam ba jàngal mu ne jamono ya may nekk sama sëriñ ba Maba sa Saalum amoon naa fa fóor ju maandu ju jub ju ñu wax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali kookee lay jëli ndax Maba doy la woon na ko ci la ko indee woo ko mu ñëw mu fekk ko Pataar mu ne ko mu fekk ko Kër Madu Yàlla mu ne ko de la nga defaloon sama sëriñ ba Maba laa bëgg defal ma ko ànd ak man di ma digal ci l'islam ak di ma soññ ci l'islam ak di ma yaral ci l'islam ak di ma defaral ci l'islam kon Lat Joor jullit la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xamal ko ne mën naa ko de waaye nag ciy sart la la daloon sama Maba moo ma dal du ma sëq ak buur du ma jege pay ndax sama njaboot gi ma yor la may def si ñoom bëgguma kenn xooj ko déedéet danga may wutal bërëb bu dogg ma sori la soo ma soxlaa ñëw su ma la soxlaa ñu mën a ànd mu ne ko juba naa ci yow ci la maam Mor Anta Sali ñëw sanc Pataar sori wut ak Njaañ nekk fa nag Lat Joor nekk Kër Madu Yàlla mu koy seet si ñuy waxante foofee nag la xemmem nga ñëwee kon Lat Joor moom léppam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali loolee it moom la sëñ Tuubaa jooyee kóllëre ga mu amoon ak baayam ak doxin moom doxoon na sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax sëñ Tuubaa defal Lat Joor lu mu deful kenn defar ko ñaanal ko ci Mbàkke Kajoor solal ko mbubb sax xam nañ sëñ Tuubaa xam nañ Lat Joor ab tubaab doog la wañ sëñ Tuubaa moo ni waylun li man ilaa nasaara maa la li koy yenaa li mu tax dan aw maa la waylun kulu waylun li nasaara maskani moom ila jahimi saara bañu tubaab doo nga doy nañ jaamu yàlla Lat Joor bañu tubaab dong ko dal ak bëgg lu baax moo tax sëñ Tuubaa taxaw ak moom
ba yàlla defal ko tey jii fii nga xam ne ci Dexële fi la daanu tey jii ñëw fi jógee Dexële gee nga xam mooy dëkku Maam Mor Anta Sali ñëw fii nga xam moom la ñuy wax Dexële pël gi Lat Joor tëdd fii mu tëdd fi 1886 la tëdd fii ba président Abdou Diouf def ko mémoire kon bu du woon nit yàlla mbaa du woon ku baax mbaa bañul woon kon du am lii tey kon war nañoo xam ne Lat Joor jullit la woon jaamukat yàlla lu mu bañoon ci tubaab bi tey jii ñun nangu nañ ko colonisation ba Lat Joor bañoon tey nangu nañ ko sa boobu Lat Joor bëggoon na tubaab bi du ñu noonu sa tubaab bi doon dañu tubaab yàq nañ ci ñu jukkoo andi nañu matériel mu bon sa li ñuy def dara baaxu ci ba gëmatuñu suñu bopp wóolootuñu su bopp doylootuñu suñu xam-xam yaakaar nañu suñu bopp tubaab bi lañ yaakaar te loolee li ko waral mooy ñàkk xam sa valeur sa sëñ Tuubaa jàngal nañu loo xam war nañ koo xam mooy jaamul yàlla ab sëriñ jaj ju baax jàng julli bay boo dee jàng da nga bari xam-xam boo dee julli da nga jege yàlla boo dee bay dundee saw ñàkk da nga gore da nga am lislaam moo tax mu daan wax iman l'islam lisaan loolee yàlla def na ko nag kon bu ñu taxawee tey ci bëtër bu Lat Joor bi waa Sénégal gépp war nañoo xam ne Lat Joor kenn du moom tubaab bi boo demee musée de Paris laa dem naa fa maag Cheikh Abdoulaye Dièye ñaar la ñu jox résistant ci adduna c'est africain muy Lat Joor Diop Sëñ Tuubaa boo fa demee si musée ba jëf ko nii livre bi guerrier Lat Joor Diop yàlla wàllu yàlla bañ gëm yàlla Cheikh Al Khadim loolu tuwaay def tàmmoon waaw kooku moom dem naa ba egg fa kon war nañoo santaat yàlla ba ñu ñëwee tey ci bërëbu Lat Joor bi nga xam ne xëy na kat la mu sàkkoon ci yàlla ak baax ga mu baaxoon ci yàlla ak bañ nga bañoon tubaab ak ñàkk bañ tubaab bi colonisé ba bi mu daanoo fi benn tubaab tiimu ko kenn xamul fu ñu ko denc Mor Maam Jéey di mbokkam di doomu ndeem moo ko denc moo ko nëbbu fii sa Mor Maam Jéey moomee moo defaral sëñ Maam Mor Anta Sali bërëb bee boo demee bërëb Maam Mor Anta Sali fekk ko fa kon nag loolu sëñ Balla loolu la ci doon wax di la ñaanal jàmm di ñaan yi nañ njëkk a ñaanal yi nag Cheikh Modou Mountakha mu gën fi yàgg lool te ànd ak wér ba dee ngërëmal sëñ Tuubaa ñu daje ak moom di ñaan it sëñ Fallou Mbacke mi ñu fi tax a ñëw it yàlla bàyyi ko fa bàyyi ñu fi ndax ñun ñii kat dañoo bokk ci askan bu baax ndax ma soxna laam ku muy samaam wala ma taaxari laam ñi nga xam ñoo àndoon na sëñ Tuubaa ak sëñ Mat Laam yeesal Bamba waa ngaa xam fi nga bokk bu dee wàllu Cheikh Wassar moo jaara Jóob suñu maam moo jëkk a topp Cheikh Wassar ànd ak Cheikh Wassar ñu sañ ci Thiès ñuy doomi taalibe di doomi ay jullit di jullit àq nag di yaakaar sëñ Tuubaa nag bëgg a nekk si jub ak sell waaye sëñ Balla ñoo ngi lay defal ci Xidma 28 bi li nga ci bëgg yàlla na nga ko ci am ndax lii mooy sa wàll docteur nga liggéey ba retraité ubbi waat sa sidd tudde ko xidma yu de indi sa xam ne sëñ Tuubaa bu ne Tuubaa li habdin muridin sadiqin lahu moo bi xidmatin aw bi nga jël Xidma 28 xidma gi mooy liggéey 28 mooy arafi Tuubaa ndax 28 loolu la 28 it moom la sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi ndax bi mu dugg ci dëkk bi di seet dëkk bi bi mu agsee ci bépp gi muy ñeent mu xool ci penk bi gis kàdd gi keef ñaar fukk la del 4 la du 24 bépp ñeent la muy 28 mu ne dëkk baa ngi kooku mooy Touba moo tax baatu 28 moom day symbole lu Touba waaw araf Touba it 28 la moo tax loolu jokkalaat 28 la jokkalaat kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm ah Xaadim yow mi nga xam yaay caméraman bi di technique bi ñu ngi lay sant di la gërëm ak Abdou mi nga xam mooy chauffeur sëñ Balla ngeen ñëwoon fii ndax ci Dexële gi woowoon naa leen màggalu Dexële ngeen ñëw fii def seen reportage ba noppi Balla mi seen kilifa tey ji mu jaayante ñëw seet si waat dëkk bi seet si liggéey bi ñuy liggéey ñu ànd koog moom ba ñëw ba fii kon ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla nañ yàlla defal jàmm waaye Sénégal gépp war nañoo xam kan mooy Lat Joor Seydou Toit bi lu ñuy jàngal nañ bàyyi li ñuy jàngal nañuy jàngal Lat Joor mii jàngal ñu Mbaba Jaxu jàngal ñu Buur Sine Coumba Ndoffène jàngal ñu Cheikh Omar Foutiyou jàngal ñu Alaaji Mali jàngal ñu suñu maam yi moo ngi ni ñuy jàngal la nekk Victor Hugo ki Karl Marx du dara jëmut fenn moo ñu tax a tardé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر